kenn ko dem nak bu falo ne top top lay wad xam lay wad ngulam jeex ma ñoom itam ñu bu ci fañ mu jox rek fa pc mu jox rek ñoom itam ñi topon gaay yi xam lay wad jeex fa ka pc mu jox fa la mu jox rek ñi makki itam il faut mu jaxal waaw ko am bi lay xassatu ci mom itam su ngulam jeexé la xassatu day jeex de waaw mo tam en ala to fekk na am bu fekke na nga bëgg xassatu nak da nga ande yalla sa xamat bam ba me handu na yalla xassatu bu xamal mom kana jaxagul de ha ha mom yow mom dox yalla lepp xessatu bam xam xessatu ba legi jaxawu de te legi bu yag na ma ba legi xessatu ba fi dem ba legi gisugo ñu falé ko nak ba legi falé ko gut mu ngi mu tay legi nak nguram gëna taw ñu mëna watam na xessat lay jëmi xam so bëggé tedd nga da ngay xam nak ko xamne tedd nga am du jeex ko defé itam ko man ci dugale ci biram ko defé bokku ci tedd nga am rek parce que du yow xessatu da ngay dug ci tedd nga yalla te yalla du jexal tedd nga waye do ko jeexal rek waa dama dugg ci bitte da nga yalla rek la yo jeexal nga te da nga yalla ci ngay bokk ba wadon rek waa mo taw mu ne in arfa ge dama and ko am ene ko ba nek la xisante da nga life na gulu jeexate fala tatahisanna bul sakote do bi asalante da yefne go jeex mu ne bal top mu ko kan ngour la am nga top ko ngir mu fal la ko bu jeexale bu daanu nga daaw waa ndax itam moy nga top yag yag bu daaw te bu daaw nga daaw te nga dem ci kuru daaw rek waa waa ayep to ko ne demul hasata yalla mu ne fena hasata lay jëm yam mu ne bur yi ngeen top lu ngeen def ci ñom halal duñ jaxal mo tam at tayyu haqiqi an tadwiya masafata dunya anka hatta tara aqrar aqrab ilayk mink mu ne tayyu nak ngeen def sama am da ko lim mu ne at tayyu al haqiqi tayyu pir an tadwiya masafata dunya da ngay tañ haduna hanka walis la hatta ra bëgg al aqrar alaqar aqrab nga ilayk dem ci yow min ko ci yow akal ila dem ci yow min ko ci mom do alaka rek gan la jige lu meuna do da ngay taxaj aduna fatte ko fele sanni ko men alaka ngay dund nga xay duto yek aduna do la bewalati mune tey bi am solo moy nga taxaj aduna sanni ko fele ba fatte ko halaka sa ci yow ngay legge alaka gu deg ba ci ma taw tey saban teyul makan teyu dunya teyu nufus ñen tey mo am tey bi nga xamé tey saman la moy fexelu soori won djegge comme niko fekke ci tayr sulok mu ko netele so yankibu nga xamne dafa wolbe dañ ko wolbe te ko ya defal ko teyu mu dem baghdad juma jot muy sangu bama sang genn yirem ya tek ko ci ben xiyab bam jaral be ko gisul yirem ya fekk juma jange djublus gisul yirem ya mu wolbe te ko jël genn ñu wan ko yor mu dem misra bam demé misra dugg ci dakh ga sangu wolbata ko bu ne misra tak fa jabar xam fa dom ba juma jot ab juma jot mo bata genn ci juma ja genn dem ci nilu misra sango ba ma sango par jalam ko geulam ñu jox ko wenen yoon mu seen yireme jek yi ko reeron mu dem fa bu dugg fa jaar ci yoon wa dugg ci taxu baghdad gi mot jeriire sango ko dem fekk ju degu juma baghdad bu julle ñom te misra dem na fa am dom tak na fa jabar ba am dom lo tay sama yalla ko fajj ci sen lu yalla da ko def ah te yo yalla dakoy def wala ta de dundu gem sax dem na fa am dom tak fa jabar xam fa jurom ñaarat wolba tak deul ciat baghdad xam na ñom jumaaji ñu xam mom la tan defal wa xadir tan yalla mom jabal ko asala bi habdi lay yon pay salam kay guddi goko mu dem fu nek dik te ber sara go ni mi mento guñ tayu la wa kon yalla mo ne tayu sama amna wa amna hitam lu ñu tayu makan li jege won sori nga sori ko lol wala xey ben ku xey rek na metra fek mom dem na amerique ba ñew ci ben place teyu dunya nak moy fexé ba nga xamné aduna dankot la taxagne ba nga xamné sanni ko fele xeybu ko ba nga xamné halaka rek ngay gis teyu bobu nak moy teyu xag teyu nufus itam moy fexé jël sa bakkan bi taxagne ko sanni ko ba nga xamné bakkan bi dundatu do yow nga dess ak roox moy teyu nufus ah ngone yeen teyu yi nak parce que mohammed
dañ dik ne ko ha diw de ku bëre ma xama la day dox ci ndox mi da dugg ci jalli de mom da dugg ci geey yi da naaw ci jawu ji loolu lañ ko wax serigne bi neren ku ngeen gis maqama da feñ ci mom bu fakkala bu ngeen gis muy feñal yu mel nonu bu leen bëggum ci mom contrôler leen ko ba xam nu mel ak bakaram ak nu mel ak aduna sa yu noté bakaram xerif ko rek bëgg leen ci mom waye lu mën ta feñal mu noté bakaram amul ko ndariñ karba bo man te feñ te sama karam do ko parce que moy non bi gën reuy bi nga xamne mom rek ngay mëna xam jëriñ fa karba do sama karam nak li nga bëgg xam ko sama karam feñ mo lay non nak bo yego ci jawu ji xam itam ndax lo kacior man nako waye li kacior manon nak xelif bakaram waye dox ci ndox mi naw ci jawu ji dugg ci suusi genn lool yépp ku bax man nako ku ban man nako ah li nga xam dal ku ban man nako mom sa bakkan be ba nga xale do duggal ci ñaawteef comme nti yalla ko yalla jox waaw mom sa bakkan be do duggal ci ñaawteef nti yalla ko jox motax ku mom sa bakkan do duggal ci ñaawteef gagne nga rek bu moy teyib am jere al hata min al qahir manun wal manu min allah ihsan neena may bu baxé ko ci nit mune lol xagn na lu bari xanté bu baxé ko ci yalla tiranga la waaw ma xanté bu baxé ko ci yalla tiranga la waye may baye ko ci net wax sa dara nax ñetti xuma tax mu day wax ne do adama sa yu mayam ñewé bakkar na ci xam ci baye ko ci do ñew ci yow cher bu nga xam ci yow mbikti mo xam ci yow ak tawlu sahawat bi nek ci yow yépp nga xay da nga contane ci mbir mi tonkan ci waji bekk ci waji far ci waji tofel ko lolu qasawatul khalil lay julo parce que tam moy tan nga ko dul yalla legge ta lutax nga tan ko moy jox gi man ko kon may na la waye may go xagn na la ndax bimu la joxe rek beug ci mom say bu ñe jox ay million lu jaax rek nga commencé ko farak mom mu jura la qasawatul qalbi far ci mom beug ko mat mat man min al qalbi al hatta min al qalbi mam yow legi jox na la way xagn na lu hepp lim la jox parce que tax moy dugal na ci fewar bi xol bi ben fewar bo xamne khala kullalin daf ko yak kon kay may gi xagn la mu na ba ci resitam naqsu darajat han kamalil maratib mu na kuñ jox rek da ngay tuti ci karam ki la jox mu ni dafa baaw buñ ko joxe mu tuti ci karam do adama yalla daf ko teral ba beugul mu tuti lu way ci karam yalla tawul nit ki di joxe da ngay tuti ci karam mu ne lolou tam khala kullalin su boba defal bo xamne xibal na ko jot neena yum ta sallahu wax na ci ben hadith ko neena sa yu ngeene dem ci xare buñ xamé mang nipsi yalla jox na len sen ñaari sulusu yool sa yo xamé nak manam dem nañ xare xamuñ mang xam nañ ajran kabira waye buñ ëndé xënima rek sen ñaari sulusu yool yi def na ci alal ja waaw len yalla na fay ñaari sulusu mo pert nañ ko ndax alal ja tax mu ne waye nak buñ ëndun mang xam na ajran kamila mu atamira qalq waaw bu ñettal ba hitam ar-rukunu ilayhim wal maylu qalbi li bi mahabbati lahum mu ne nit ñi buñ lay jox da ngay jeng jëm ci ñom ñu gënal lu ne su ko defé da ngay mujj sax da len far da jamm nga nek azir ñu xay da nga japp nge sa japp japp lan sina ali da na wax ci ndenganam neena la tasal baynaka wa baynallahi mun iman wa hadd an-nihmat qayru halayka mahraman sax ali da na wax ne bul def sa digënte yalla benen xewal kat bu fi japp nga yalla jox rek rek mu ne bepp xelu baye ko ci kudul yalla japp ko muy bor boko la fay bor boko la fay moy ndax lolou motax gis nitu yalla ñaare li gëna bari so len defale dara rek day la defal dara parce que tax dafa len dara gog day rofal kaw mom giñ la momon ak japp giñ la jappon bo len defale dara day deñ dakoy deñ day deñ bu la defale tra nga fay ko tra nga ja da nga gis ni ki nga defal nga fay ko tra momatul la xurri xam nga xurri ci ñom motax yalla def lu la defal tra nga rek da nañ fexé fay defal la dara ndax defal la dara gogu da fay defa ratal sen digante mo dina li wax na ci xol xol way la hamruka man awlaytuhu minka ni'matun wa maddu muddallaha kaffan fa anta amiruhu waaw dina le neena ku la jox xiwal ko jox xiwal yaay buram wa man kunta muhtajan ilayhi fa innahu amiruka tahqiqan wa anta asiru mu ne ki lay jox na yaay jam mu ne ki nga jox yaay sangam ki nga xamne yang ko jox mu ne mom ko yaay sangam ay ki lay jox nak yaay jam wa man kunta hanhu saqinan wa huwa malikun asimatu ahli dunya anta nasiruhu mu ne ki nga xamne doyul nga walis lim ci li ci loxom bu ko yalla jox hortal li ci biram itam nawlem nga nga xal lima xam mo ci soola lu mu bari bari gëna xam mo ci soola rek nawlem nga waye bo soola ci lima xam rek jaawam nga wa ba jaaw
motax mu ne sagul bobu motax mu ne abdul hasan ibn musa waxana abasa nako ngay daw min khayratin nas mu ne daw hiwu nit ñi mo gën fuf ngay daw sen hay da diga tal ne daw hiwu nit ñi mo gën fuf daw sen hay mu ne ndax hiwu nit ñi fet la go xane ci xol lay jam mu ne hay nit ñi nak fet la go xane ci yaram lay jam mu ne goomu yaram dañ ko do fajj way goomu yo xol ken do ko fajj wa abdul hamza ibn musa sallallahu alaihi wasallam mu ne daw hiwu nit ñi mu ne dal deur beul ñen ko def mu ne ndax hiwu nit ñi fet la guy jam ci xol sen hay nak fet guy jam ci jëm la set guy jam ci jëm na graw ndax bu dang ko meuna fajj way gi jam ci xol mom mo ci dara dalay ray te nit ka ala kulalen hiwam bu la ko joxe rek bu yagge mom la dara dugg ci soxal bi dugg fo xamne lu musiba mak ñaawte fo mak monam yep dang ke far nopi nu mu bari nañu fi jann ñu ay milliards lañu jox rek jann len dootu ci wax da dañu nopp ndax tax moy hiw wo dugg na ci xol ban xal la borom mom do ko gisati wa la gal mu ne parce que mu ne may yalla nak mom hatawu wa man hum minallahi kon may bahe ko ci nit mu ne xer manon parce que ay gige lepp liñ ci jang yeb moy li la ko xagn tardel la yeb joxe dom anama yi moy dem bam legi mu far la nek sañ da nek sen jam kon kay sen jox gi lim la xagn ko upp mo hatawu minan nas xer manon waye man hum minallahi hatawu mu ne yalla mom sa yu la xagne da na la woor na yalla xagnu la ngir rotu xagnu la ngir nay xagnu la ngir bon lolu mo woor na la wa yalla bimu la xagne ma woor na la xagnu la ngir ngir ñak du xamul lu mu la jox xam nga lo taxam mu ñak ba ñaka xam nga nayu di sam wa xam nga itam bonu di sam kon bu la xagne dafa gis ne lim la jox ne wax ba baxul ci waxtu wi baxul ci waxtu wi mu dencé mo waxtu wi mu gën bu jotté mu jox la ko wax wa li ngi ko ñaan ne baxul ci waxtu wi bu dé benen waxtu bu gën nak mu jox la ko fa lool moy ndim ban ma nga ñaan ñaari ñu ne yalla fekkal la musiba waxon bu ñaari jël di kon da nga ci def sa auto ba def ci lepp def ci saxalal yépp dang ko ci def ci musiba wo yalla na di jull xaalif bi ngay amul ndir nga xamne musiba wo ñew mu feral la ko te yow do ko kap mo tax mo ne al manhu minallahi ihsanun yalla sa yu la xagne defal na tiraka wa yent da na wone mo dom jamu yalla bu bax bu ñaan dafa wax malaakai ne len akhriju hajatuhu fa inni uhibbu an asma sawto te len ma ajom bi dama bëgg degg ci mom muy ñaan muna bu katchor ñaan na yalla jox len ko gaw ndax bëgguma degg wax muna katchor da yak ko ko di jabo mom mu ka war suratul ijab mu ko ñewé ci mu ko adit wo da jang suratul ijab mu ñewé ci ki nga xamne yalla bëggul mu taxaw buntu negam motax bu ñaan da gaw jox dakk ki nga xamne yalla da bëgg muy taxaw buntu negam da fa baye muy ñaan rek ndax la sum la bëgg degg muna malaakai te len ko ndax dama bëgg degg baatam ki nak budike mu ne ko yalla daf ko sip gaal len dakk ko mo dem jox len ko ki mo bëgg mu ñew ci jox len ko limo dem bu yewam waaw mo tax mu ne kon bu yalla mom bu la xagne rek xagn gi mu la xagn tiranga la waye ya nit mom bu la joxe rek lim la jox toke la deng ko jall rabbuna an yuhamilu al habd naqdan fa yasihu nasiatan yalla mo inna isra bil mu'mina am sutum awalu bi an lahumul janna yalla mo ne jaay ma sabakan bi ak sahalal yi mo jox la adjara ban bi nga defandi mu baye ak yalla mo ne yalla na hepp na nga jox ko li nga ko jox mu tew mom mu xaar ba hajara mu fayla yalla hepp na lol nak wa yalla hepp na lol bi nga jaayante yalla ba nga yow sa bakkan ak sa da yalla dafa jaay mako pour nga jox la adjara nga jaay ko legi tewal ko jox ko ko da xaar hajara yalla tok dama xaar hajara yalla hepp na lol kay ga da la joxale kay fi ci aduna lo xamne mom jukka lay don nga xal alakhir wa wa ndax itam moy dina mengo sey mbir da def xaw al khawf da la taxara lepp da la gidi ci beug aduna katchori dañu nek da la ci musal parce que inna la sabab bi jox ko yalla ya da la xaar ba do dug ci lu raxal yalla ko kay lol nak fay go yalla joxana la ko ndax itam moy ngeen bañu baye xal la ngay gis ne ñi won ken mo la fek ci lu raxal yalla sen jëm yi mom ko yalla lañ ko jox te yalla do silam jëm ya muy dug ci la bok ndax jëm ñu momatu ko yalla ko mom motax yalla ci tratu mu tekk la koy tek etna salatul muttaqin salam nu la koy tax ndax yalla mom nako ba pare te beugul dem mudje timati salatul muttaqin la koy tax lol nak mu tay salatul muttaqin ngay ci wala lol fay ak bopam la ko xare hepp nako ko xamalé allah xara nak dina aja ma tax mala yalla hepp na nga jaay ko ling koy jaay nga jox ko mu tew mom mu denc ko dala xare su mu na yalla hepp na lol mbax yalla hepp na lol mo ngi xam lam la dencal lam la fay lam nga ko dencal waye nak
il faut mu joxal le fi cerno lu tew na yam ñamatan dayma ngay nga gis ne ki ni jox gi mbox jopam yalla wax na yalla gad do ko dunam gal nako sutram gal nako trangam xaar nako tek nako salatul mustaqim do ko fek ci lu nakal yalla do ko fek ci mukk lu moy yalla so fay go go dal gon dara hepp ko mo tam fa jasi nasihatu na yalla hepp na nga jaay ko jox ko mu tew mu mu denc da xaar bu helege bu fay la yalla hepp na lolu fi lay tam lay fay kafa min jazaa'i iyyaka khalatati an radiyaka laha ahlan na fay gi borom la dal rek kafa dal min jisaay ci fay yalla ya xew dong la khalatar ci top ye an radiyaka mu geural lu geureum laha ñe top ye ahlan nga xew ko mu lo rek dayna fay di ya def la ñe xamne daf leen denk dinam di denk leen baxam gi mu ne ci sel xoni ko ñu ko liggey da ko salé mu ne lool kay dayna fay waaw te yalla boko joxe sa bop mu xir na ci top top gi lim lay jural mo yalla geureum nga bokku ci soldat mi ko liggeyal ah yalla geureum la nga bokku soldat ko liggeyal ban nga xala nga sop top Macky Sall politique yeb buñ paré ñu xalan portrait lañ bëgg ni ah ñu yaay directeur sangam wala yaay député sangam lool rek lañ tax top ñom député ga dong lañ bëgg ñu ñu may lañ ko yaw na yalla nomé na la ba paré yow it nga nek top yalla nomé na la nga bokku ci jaam yi xala salihin min badi salihin def na la min habadi salihin nomé go koy layna tay bi nga top yalla jaay ko sa bop rek boole na min habadi salihin nomé ci nomé numéro bobu nak mom la ñepp doxut nga am ko arade lo hal mu nga fexé ba bok ci xeyo kafal hamilina jasan ma wafatu ala qulubim fi ta'ati mu na waxuma la dara waya doyna fay ak ni liggeel yalla yalla hubu sen xol yi def ci top yalla ñu bëgg ko wa yalla bu sen xol yi def ci top yalla mom ñu bëgg ko mu ne loola nona doyna fay kafa doyna xamé ni liggey di saam fay ma la xawum fatu aju hubu lako xalam sen xol yi fi ta'ati ci topam xol bi yalla tagat daf ci yalla xit ko ci top do fekk rek nak ya mu ne lool fay ak bopam la te lool nak daf la ko joxale way ala kala nga ñew bokku ta xajal ñe xam mo tax mu jaay la ko wa wa murido halaka min wujudi mu'arasati ak li nga xamne yalla def nako ci ngi wetti ko yalla do wen mukk am ñoo xay nitale ndax xatal way wetay du len xatal wa lo nga gis mo gi ni anbiyaaw yeb kenn ku nek bu de ma xane mu ngi yek ikhlas dotu nek ci nit ñi gis ba ben yonent wax ikhlas am ñew na mu nek nit ñi xalatu ci wetti ko yalla rek la yonent yalla musa lo taxam mu gaday dem wa du gal bi dem yonent bi alayhi assalam gis nga xal khilafam daan dem parce que tax moy legi amna lu koy jégué ci lo xamné force yalla ragal ko def ci mom leen mato ma ho o modu ajara lo xalé ci am fu wujudi ci am fu wujudi mu anasal ci am ak wetti ko yalla neena yalla li nga xamné mu ko rafa ci yow ci jamu kat yalla yoy lim leen jox bokku ci fay yi tewé rek mu anasatu rabbib du wetti ko sen borom xade nit wetti ko yalla mo ngi wetti lo bokku na ci itam mu gëreem leen du nomé leen ni bokku ci saline bokku na ci mu hubbi leen sen xol ñu mëna top yalla lolu fay la yo xalé mu ngi tew ta ala kala ñew aduna ñewagut te lool mu ngi tew mu la kon yalla kenn du ko jaay jox ko mu tew mom mu togg xaar bu helege mu doon la fay mukk fi lay joxale marhaba do li sayyid yarjuhu minhu aw li yarfu bi ta'ati wa bi ta'ati wuruduhu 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 de nga woro wurud wuruduhu hukubat hanu faqa fi haqqi aw sabi fama qama bi haqqi aw sabi neena ku jam yalla ngir bëgg mu xam lu la jox ci aduna wala bëgg lu la dakk ci lor guy ñew mu la joxo yalla haqqa qadari mu jamo yalla haqqa qadari ndax yalla hepp na mo bitam nga rako jamu ngir ben bir rek wa nga rako jamu pour mu may la xaliss rek nga wëd rek pour nga am xaliss wa nga wëd ngay wëd nga jull rek pour nga am barsak wa gis na bokay julli suba fal julli mo suba suba affaire dawul hal nga téla jox fajal julli ndax nga am xaliss ñaan pour nga am junne yalla may lo tout na jamu yalla wa benen tar matala nga dem julli fakhal bu mu len tar bu la matal wala mbir ñu bëna yoy kenn ko jamu yalla yettu ye kenn ko jamu yalla mo taw man ku jamu yalla ngir mbir mom yaakar mu joxoko wala lor gu mo jëñu ci mom fama qama bi haqq aw safi joxul yalla ga dam wa joxul yalla ga dam mate ahata ka ashadaka birrahu wa mate manaka ashadaka qahru fo fi kulli salika mutaharrafun ilayka wa muqbilun bi wujuhi lutfi alayk wa neena yalla su la joxe bëgg nga xam moy kan mu hadithu musa bi ñëwal su yaaki dañu bari liñ ko jallu koy jang rek mo do natti barki dem rek hadithu musa bi yentu yalla musa bako yalla wax ci garab gam do wax nak dama febar ya na ko yoon ko liñ ko bëgg won mu ne yalla su la xire nga jamo bu la joxe dafa bëgg nga xam ne mom moy yalla nga xam ni mbaxé bu la joxé dafa la bëgg sét lo mbaxam rek bu la xagné dafa lay sét lo sanxam ci yow rek notelam lay wax su la xagné dafa lay wax notelam wa and ak lu mëna xew nak mom xamna
lepp li ma jox xam na xam na yaay kan te itam manam heure bu nek lutfo mu ngi ci yow fever bi la tek taxul mu bañ la way jox yi ma jox itam taxul nga ëpp rek nga ëpp jam jox yi ma jox taxul nga ëpp jam way fever bi itam taxul muy bañ rek modam man amata ataka ashadaka birru su la yalla joxe daf la bëgg nga xam na yalla ku mané mala gene nit la ko ba dama naka su la kañe itam asraka qaro su fekkante nga daf la kañe itam limu tekke nga xam yalla ko am sañ sañ la lu ko nekh lay def wa fi kul salika mutaharrifun aja qam ilayka jam jaw mun kul yalla ku la xam la xam na tax mu jox la xam na tax mu kañ la wa muqbilun dugu jeedul fi te itam er bu nek lutfum mu ngi ñew mu ili xaleka ci yow er bu nek ñewetim ak yermandam mu ngi jëm ci yow ci waxtu rek lu mu la tek fer lu metti metti tel la gëna yaram lo ñak lu metti metti tel la gëna yaram mom yalla wa innama yuallimu al-mana dafo neena wa innama yuallimuka al-mana li hadami fu'amika hanillahi fihi mune bo xamé metti da ko jambar rek yalla nga xamul mune bo xamé lu metti da ko jambar da jambar rek mune yalla nga xamul wa innama yuallimuka da la metti al-mana xagn gi la yalla xagn la hadama fa nga ko deg hanillahi ci yalla fi ci mom yalla datu gi mu la tek andil lako dafa bëgg nga degge ci jangé ji wa andil lako pour nga jambar na tagul ko pour mbugal dafa ko tek pour yar legui dang ke wala jange wa dang ke wala jange ndongo daara yu makul taako ji ciow ko ay yar kay bu mu japp na mbugal dafa japp na yar yi moy bo legui jangal wa bo legui sa dox nang ko mokal wa xamal yar du mbugalun la waye dafa la ciow pour bo legui nga jang mu ne kon yalla bu la defé bu la tege dara dang cey degge waye bo ca tawate nak xamal yalla ruma fatalaka babu tahara wa fatalaka babul qabul mune waye mune waye defal nak kitam nak le yalla hubbi la mun top ta xabol do am parce que so fay dañ doone ihsiru halawatu tahat fa innahu sumun qatila da na wax ne moytu len banexo top yalla ndax toxe gu ray nit la parce que nit da dem top yalla ba mu ji dootu jamu yalla waye banexu jamu gi lay jamu do def lu jofel sew sew reena nak mu ngaw ah xadaw nek julli bu neex dem ci jakka je bu neex dem ci jakka da mu ji gi lol nek ci yow titre banex bo xamne mom rek da dem jakka rek way ko waxo dem ci jakka ya diw dem na ci jakka rek fa yobbu nak waaw diw lu tata jakka rek fa yobbu parce que lool neex banex bobu diw lu tata jakka ja bam koy jakka ni eurou mo fa julli mo fa mujji lool rek koy banex bobu rek koy bo ci jakka ja waaw waaw ko defé nak yalla ko nakara jamu la ndax itam moy ne nit ñi mom ci tahrib lañuy xam way li ci biir yalla koy xam sa yo xamé dina ma xay nit ki nak jamatu yalla ngir yalla way da fay jamu yalla ngir banexu jamu yalla bi ñak na ah ñakna mo taw mo na ngeen moy to halawatu ta feeno sumu qatila mo ne ndax banexu jamu yalla leen mu nek toke ray bom mo taw yalla dana la hubil parce que su wa dana xal hubil la buntu wa hubil la buntu xabol parce que solo nga jamu yalla wa yalla nangul jamu yi parce que jamu gi bu ko nangoon do nek la dem jak ngir waxi nit ñi wa ngir jamu yak ngir dara ja da nga dem jak ngir yalla yalla lay bu ci jakka ya ko defé na legi sa yoon ci leneen yalla lay bu ci jakka ya kon su baba yalla nangou nako mo tax leneen yalla hubbi ni buntu top yalla ba pare teyel ko buntam nangou muy jaamu ba pare fek bakkar law lay jaamu wa yalla nangou def di ma loy tam day am do ma fatar lak babu taat wa fatar lak babul khuwa yalla da no bi nit buntu muy jaamu yalla hebadam khalwam da jaamu yalla way fek lim beug moy heure bu nek rek mom titer la ci beug kon hubbi nako buntu jaamu yalla way bu tokhubul yalla hubbi ko ci mom parce que bo bu tokhubul ci mom lu ko won bu jamu yalla ya rek lay jam wa tay itam yegut ni koy tag ay ni ko kas mo xamul ci lol ben soxla ya rek lay defal mu waqada alayka bi sambi mune lo itam gis ma tok ne jamu yalla dana hin bam dem safara ni ko xal julle me bari wi dama bari mo koy bu safara lol day am fek bana julek mana jangal qur'an rek mana jam mana xor lol mo koy bu safara parce que lol moko jiro xolam be wow bam ñak yalla ndax def ko ngir yalla da koy def rek ngir titan rek wa pour ñepp ne walu yalla la lool moko tax mu lako def su ko defé nak su boba xamul ci ben jeñ mo wa yalla la nga ni def bakkar bakkar ba duggal ko hajara wa bakkar ngay def mo yalla ga duggal hajara ñu ne mo yalla guy toj xol mo gën jamu yalla guy deugal xol mo yalla guy toj xol mo gën jamu yalla guy deugal xol mu ne waqada alayka bisammin fa kana sababan fil wusul moy nit yalla nakono to bakkar bakkar boy bu ko hajara ndax ci la nek da joy da metti lu lim def daw jëm ci yalla da reccu da metti lu bopam wax na xass xass bopam mere bopam tuub delu ci yalla tuub goka kenn su ko tuub ku koy bakkaram be ko yob ci mbax wa ta waqala alayka bisambin
faka nek sababan sabab fi wusole ci joti ci yalla le yalla na solo bakkar bokala bakkar bo rek ci ngay wolbe te nek nitu yalla wa tek tek ci ngay nek nitu yalla wa ñu xey rek ñu wolbe te ko ah diw japp nañ ko jabal jamm ko fal rek kalam nga ci jabal jamm dekk bi yep na diw japp nga ko jabal jamm ngol batako tub lolu dako tub dako joy tub dilu ci yalla ba mujj nek waliyu dekk bi day am ba mu nek waliyu dekk bi fek mo yalla gogo moko jëral tej xolam bi wa wa masiyat awrasat sunnam wa iftikharan khairun min ta'atin awrasat hissan wa istikbaran wa mu na mo yalla guy delo nit ci yalla moko jam yalla gu soori nit yalla wa jam yalla gu soori nit yalla kay mo yalla gu jigen nit yalla moko gën masiyat awrasat bu don sunnam to loxlo wa taqa haaju jëm ci yalla mo yalla nga dem mo tax nga tutil sa bop xeb sa bop yedd sa bop delu ci yalla lepp lo nakko nga bayiko mo yalla goko jura na la bax khair mo gam min taatin awrasat asr istikbaran jam yalla goko kay tutil rek nga ci wut kokay jam yalla ko gon wa yaxal lañ ci jëlé xessam tet reey reey lok ngad nga rek ngay wut ci jam yalla ka way jam o yalla mo ne ko mo yalla goko ba nga ko gën